ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa yu ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk a envoyé fii ci Anbiyahi TV. ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit yi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bi di leen ndokkeel ci jataay bi di amaat lool mbégte ci fekkewaat jataay di ci sant yëpp sunu borom ngir ni ma koy waxee rek am na jataay yoo xam ne fekke ko ndimbalul yàlla waaye da di sëriñ bi dafa waxoon ni bokk na ci pexe yi ko seytaane bi taxee dox bu muy dox diggante taalib yi ak sàkku xam-xam moo tax saa bu murid yi jógee di sakk buntu boobu bii nga xamante ne moo des ci pexe seytaan yi muy fexal sëriñ bi dana dalal suñu xel muy sakk buntu ñàkk a bëgg xam-xam ba lu mu doon ñu bëgg ca ak xam ndax nit yi ñu dajale ngir mu doon doomu aadama dafa bari kàddu yi sëriñ bi doon jibal léegi dafa doon kàddu yoo xam ni ruu lay waxal kàddu yi wax ak ruu dañ ab miir du ak jàmm yàlla ku ne xam na waaye nag da dee ak ruu bu xiifee buñ ko yëngalee ba mu yëngu bu jógee lu mu jëkk a gis rek loolee day bu gisee ab miir te ko miir la jëm waaye di suuxat ruu yi lu am solo la ci lu mel nii xol yi ñu di ko suuxat ci ak ngëm lu am solo la loolu nag mooy jataay bii tey jullit nag bu dëggu ci ak njullitam jamono bu ne dafay bëgg dëgg dafay bëgg ak dëgg daf koy ñor li koy gënal it mooy dëgg di taxaw ci kaw suuf jullit dëgg bu ak njullitam dëggu saa bu gisee ay caaxaan ci xolam lay yëgee caaxaan yi day yëg ni lii ay caaxaan daf koy bañ jullit day bëgg ak dëgg saa bu ak dëgg taxawee mu neex ko mu am ci bànneex waaye noonu lay bañee ay caaxaan ba saa bu gisee ay caaxaan it xolam dal di naqari ci saa si dëgg nag mooy li suñ boroom dëggal wal xaqu batul abdi bi tawxiid fekk sëriñ bi dafa wax ni fal ya'laman kullu zakiyin wa balit kuy gudd xel mbaa nga di ko gàtt na nga xam ne anna alladi yuxaalifu alxaqa tariq lépp lu wute ku dëgg dañ koy delloo borom daal ni wal xaqu batul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin mujid daal ni lii dëgg nag mooy jaam bi na jëkke tawxiid teg ci fiq door a indi tasawuf loolu it la sëriñ bi wax ni mooy dëgg te da di woote bu ne ña koy wuy si dañuy bokk ak aji woote ji ab yëg-yëg yonent yi mas a woote ñi leen jëkk a wuyu ñëpp dañoo bokk ak ñoom yëg-yëg ñi leen donn wuutu leen muy nit yàlla yi ñi leen jëkk a wuy si dañoo bokk ak ñoom yëg-yëg moo tax sunu boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wooteel rek ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ne ko wooteel ci yoonu yàlla wooteel ci xikma wooteel ci waaraate yu rafet wooteel ci jidaal bu rafet waaye nag xikma mooy xel mu rafet maw'iza mooy ki gëm ba noppi nga di ko leeral ni ko di ko fàttali li yàlla wax ak li yonent bi wax bu dee mujaadala mooy werante wu
ëpput waaye nag bi mu ko waxee ni ko woote it nag daf ko waxaat ni ko waaye nag woote bu ne am na nopp yu koy dégg am na xol yu koy taatan li kulli naba'in mustaqarr wax ju ne dafa am nopp bu ko tax a jóg ak xol bu ko tax a jóg nga di ko taatan te it noonu la suñu borom tànnale yonent bu ne ay àndandoo yu koy jàppale ci la muy woote di ko wooteel ab wooteem gannaaw naka noonu nit yàlla yi leen wuutu noonu leen suñu borom di tànnale ay àndandoo yoo xam ne dañuy taatan la ñu yor dañ koy taatan dañ ko dégg seen nopp taatan ko ci seeni xol seeni cër nangu koo jëfe ndax àdduna ñeenti mbir mooy tax muy dox ñeenti mbir lu mu mën a doon ci àdduna ak génn ñeenti mbir koy tax a dox ba ci jëkk mooy na xam-xam bi wér xam-xam ba na wér ñaareel bi mooy na am xol yu ko nangoo taata ñetteel bi mooy na am ndaw yu jóg wolonte ngir fas ko yéene jëfe ci seeni cër ñeenteel ba mooy ñuy saytu ñu kilifa gu koy saytu ba saa buñ jàddee mu tegaat leen ci yoon ndax nit it jàdd daf ko yomb lool nit ñëpp ci yoon lañ bëgg a jaar waaye jàdd dafa yomb moo tax jamono bu ne ñuy bàyyi xel loolu yi kon noonu yi nga xam ne yonente yi bi ñuy woote dafa am ñu ñu dëppool ci ay xol ba tax ñu wuy si leen moo tax ñaari mbir suñu borom séddal leen ko muy mucc ak xew inna lanansuru rusulana walladina amanu suñu borom bi muy wax dafa wax ni suñu yonent yëpp daañu leen dimbale waale ñi leen gëm mucc gi mu ne su ma najji rusulana walladina amanu suñuy yonent dañ leen musalaale ñi gëm kon ngëm lu am solo la ci nit ki mu di ko sàmm di ko suuxat ndax moo ko yóbbu ci cadre bu yonente bi jàllee mu sës rëkk ci ginnaaw moo tax islaam tàmb fi muy jéego bi muy jëkk a dox ci defar doomu aadama bi mooy ngëm lay fexe ba nit ki am ko ci xolam ba noppi islaam jéego bi muy jëkk a jéggi diggante moom nit ki mooy na amul ngëm moo tax saxaaba yi dañ daan wax ni dañu daan jàng ngëm jëkk ñu jàng alxuraan ngëm lañ daan jàng jëkk ñu jàng alxuraan dañ daan jàng ngëm jëkk ñu jàng alxuraan la ko waral mooy alxuraan ka muy jariñ mooy ki am ak ngëm waaye nit ki gëmut bu doon jàng téeméeri kaamil par bis du tax mu amal ko benn jëriñ moo tax suñu borom wax ni wa ida ma unsilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu haadihi imanan saa bu aw saar wàccee danaa am ci ñoom ñuy wax ni waaw lii ana ñan la doole ak ngëm suñu borom ne fa amma alladina amanu fa zaadathum iman ñi gëm de dool na leen ak ngëm waaye ñi seeni xol amoon tawat képp leen doole wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsin ñi nga xam ne seeni xol dafa tawatoon nag tawat képp leen alquran di dolli bu ñu ko jàngee kon alquran ci ku gëm dana dolli ak ngëm waaye ki amul pas-pas gëmut nag alquran tawat la koy dolli ci ab xolam moo tax sëriñ bi daan wax ni li ma leen andil mooy pastéef ndax bu dee julli yu bari tukulóor yee leen ko dàq foofu bu dee koor yu bari naar yi dàq leen ko bu dee werd yu bari soose yee leen ko dàq waaye pastéef nag laa andil sama ñoñ te loolu la kenn mënta foqal ca ci kenn pastéef kenn mënu ko nangoo kenn moo tax buñ bëggee jariñu ci alxuraan bëgg a jariñu ci islaam nan jiital ak ngëm ak di suuxat ak ngëm fu ñu toll waaye nag li tax mu jafe mooy suñu borom dañoo bindal ak noon bu ñuy wax seytaan inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan benn noon boobu képp la suñu borom bëgg jullit bi jàppee ko am noon muy seytaan seytaan yi moom nag li ko gën a ñor ci nit ki mooy bu mu dem ndigal yàlla yaa nga ne bu ko def boo buuree ak doole fas yéene ko def mu téye sa mbubb xëcc la bu dëgër boo xëccoog moom ba mënul ñàkk dem la koy gën a ñor mooy mu ba ma wax la nga weesu rëdd bañ la rëdd la seytaane saa bu nit ki ëggut baax na pour moom bu nit ki weesoo fañ ko soxlaa woon nit baax na pour moom li muy bañ daal mooy ku taxaw ci rëdd wi moo tax sëriñ bi
li ko gënoon a ñor ci ab taalibe mu di ko jàngale di ko digle fu mu toll mooy digg doomu ci ndigal yàlla wala takun mufarritan aw mufrita bul manquel bul ëppal bal istaqim fi sunnatin wa aqsita na nga fexe ba sax ci sunna te digg doomu loolu la sëriñ bi daan digle ngir xeex ko ak seytaan di ko bàyyi xel lu am solo di bàyyi xel ni seytaan li ko gën a ñor ci nit ki mooy ëppal wala yeesal boo mënta ñàkk dem daal ba na la bu ma wax nga weesu fañ la soxla waaye bul taxaw mu fañ la soxla suñu borom dellu wax ni dafa wut shayatinul insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan waaye nag dafa wax ni pexe seytaane dafa am ci nit ñi am ci jënne yi bu ñu nee seytaane xel yëpp ci jënne lay dem xel yëpp day dem ci ni mooy rek iblis mooy ak njabootam waaye doomu aadama yii suñu borom dafa wax ne dañoo am ay seytaane ci nit mooy ki mën a fexe ba yàq diggante nit ak nit mbaa mu fexe ba nit doon dox jëm ci yàlla mu gàllankoor mbaa mu fexe ba saxal lu yàlla bañoon ci kaw suuf mu fexe ba saxalal la ko rafetalal la ko ci sa xel lépp nii ku koy def ak nu mu mën a tuddoo du ma ni moo xam ab tubaab la wala ku ko fi nekkal la wala ku jàng aw jàngam la waaye képp kuy saxal lu suñu borom bañoon ci kaw suuf rek ci shayaatinu insi yooyu la bokk zuxrufal qawli guruuran walaw shaa rabbuka maa fa'aluuhu fadarhum maa yaftaruun daa ci teg nag waaye nag ña koy déglu nag mooy ñi gëmut bis penc wala tasqi ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifun ñi nga xamante ne ñooy déglu waxi seytaan yooyu jamono bu ne mooy ñi amut ak ngëm ci ëllëg moo tax li gën a ñor ci buñ bëggee génnee nit musal ko ci wasu jax-jaxi seytaan yooyu moo xam seytaan bi jinne la wala seytaan nit la mooy ñu fexe ba ab xolam ñu defar ko waajal ko faj ko ci tawat yi ci nekk ba mu am ak ngëm bokk na ci li defar xol nag jataay yii muy zikar xasida yi Sëñ Tuubaa yëpp damay wax ni diggante zikru la ak shukru ak duaa ak salaatu ala nabi ak istigfaar bu ñu waxee ne zikru nag lépp dugg na ci biir juróom yooyu yëpp day dugg ci biir ak zikr kon xol bi nag saa bu jógee bëgg a jëm ci lu baax saa bu yëgee ak baax saa bu yëgee lu baax dafay puusu jëm ci waaye nag saa bu puusee jëm ci it nag seytaane moom ma doon wax dal di jóg taxaw fas yéene du dem moo tax mu wax ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim daal ni yàlla wala tajidu aktharahum saakirin danaa leen dikkal jaare leen ci kanam ak ci gannaaw jaare leen ci ndijoor ak ci càmm li nga bëgg mooy li gën a rëy ci lu war a dox diggante nit kay borom muy sant ñu ëpp ci nit ñi duñ doon ay santkat borom xam li ñuy wax ni waxaan aymaanihim mooy mu jaar la ci côté jaamu yàlla nit ki mën nay jaamu yàlla di góorgóorlu mucc ci ak mooy yàlla waaye dem ba yéem boppam dem ba yëg ak rëy dem ba yëg ni moo gën nit ñi dem ba yëg ni moo leen kawe dem ba yëg ni amatul morom loolu lépp ci fexe seytaane la bokk moo tax nit ñëw ne fee ci kër gi di ma laaj ay laaj yu bare di laaj ndax nangam dagan ndax la muy laaj nag ma ne ko ni ma la gisee da ngaa fekk ab kuréel boo xam ne dañoo denc seeni njuumte ca biir di la joxañ njuumte jàmbur mu daal di ma de man kay ñooñu damay jaxasoo ñu waaye gis ma ci ñoom benn njuumte ma ni ko waaw suñu borom li mu wax ci alxuraan mooy wazaru zahiral ismi batinahu na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak li ci nëbb mun ma wax man ko xam ngeen lu feeñ ci bàkkaar mooy lan mooy jëw ak fen ak rambaay ak naan sàngar ak njaaloo ak lekk àll jàmm yooyu mooy yi bon mooy zahirul ism mun ma wax man ko xam nga baatinul ism mooy lan mu ne man ko mooy rëy kenn du ko gis kañaan kenn du ko gis yéem sa bopp
xeeb nit ñi ku ne nga jàpp ni benn ma ne ko ndax lii ma la wax nii gisoo ko ci ñoom gisoo ñuy xeebaate te xeebuñ sax sama classe gi kilifa gu mel ne Sëñ Tuubaa la ñuy xeeb fi mu toll nii ma ne ko lii daa mati bàyyi xel fi mu toll nii nit mën naa jóg di tërërëri di góorgóorlu ci côté sàngam waaye fekk seytaane day roofu ca suuf yàqal ko lu bari du ko yëg moo tax di bàyyi xel aaya boobu seytaane wax ni dinaa leen jaar ci kanam ak ci ginnaaw jaar leen ci ndijoor ak càmmooñ te fekk ndijoor bi mooy côté jaamu yàlla càmmooñ bi mooy wetu mooy yàlla nit ki kon mën a am ci mooy yàlla waaye ci biir jaamu yàlla googu nag mu jaaree ko fi ba yàqal ko lu bari bari daa mën di bàyyi xel fi mu toll wala tajidu aksarahum shakirin sukkur nag kon mooy lan ndax jaamu yàlla day benn baat boo xam ne dafa ëmb yu baree bare dafa laaj leeral yam ëmb ca biir it laaj leeral ndax sukkuru benn baat la ci ak jaamu yàlla waaye buñ ko xoolee dafa ëmbaat lu bari ci ay jaamu yàlla sant moo tax damay wax jamono bu ne ni sëriñ bi dafa fekk li gënoon a jafe mu woonu ca muy sant ndax moom ci martaba boobu la nekk martaba saxala ni sukkuru ani sikaay sant itteel na ma ba mënumaa jàmbat lay wax léegi te seytaane moom li mu wax yàlla mooy dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ sant doon lu jafe ci doomu aadama yi ndax yonente yi ñaari yonent la ci suñu borom tudd ci alxuraan wax ne ay santkat lañ muy Ibrahim ak Nooh Ibrahim la wax ci moom ni shakiran li an'amihi ijtaba noohin mu ni innahu kaana abdan shakuran waaye kon loolu yi seytaane waxoon ni wala tajidu aksaram shakirina kon dëgg woon na foofu yi ndax fi mu toll nii ñaari yonent képp la suñu borom tuddal leen ak cant ñaareel ba it suñu borom saxalaat ni wa xalilu min ibadiya ashakur moo tax baatub cant boobu sant danañ koy faral di wax lu bare bari ñu bari dinañ dajaloo jotaay yi sant di ko woote waaye di leerlu lan mooy ak cant nag di xam mooy lan nag baax na sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan ca ñetteelu buntu ba ca faslu ba ca mujj da caa andi jotaay boo xamante ne sant rek lay leeral mooy lan wax ni xaqiqatu sukri la daa man alima shuhuduna min sil jalalin niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustaban mu ni sant ñetti cër mooy sant mooy xol laa war a sant mooy nangu ni xéwal gii suñu borom a ko def moo ni bu yàggu tooli am na benn borom xam-xam bu wax ne dafa laaj dafa am benn xaritam bu ko wax ne ko ki ëpp alal ci àddina bi te sax du jullit dafa waxtaan ak moom ni ko loo jàpp ne moo la may sa alal ji kooka ni ko sant moo ko may sant jullit bi ne ndax dama dégg li mu wax sant ci ab yéefar mu ne ko nga ni lan mu ne ko sant laa wax ni moo may li ma mu ne ko ci nan mu ne ko bu ma xëyee toog sama soxna toog nii sama doom toog nii yëguma lu ma jot yëguma lu leen jot ak fële nekk sama kanam ma di ko xool damay saxal ci sama xol ni lii képp su ma bëggoon su ma fu ma li ma am ci àll lépp def ko ci ngir bëgg a sant xéwal bii du ma ko mën a sant nekk yëg-yëg boobu moom diggante ak boroom ak cant la ba suñu boroom fu mu toll di ko doon te kooke sax mën naa am jàngul aayab la in shakartum la azidannakum moo tax yàlla yëg-yëg la yëg-yëg ak góorgóorlu ak di bàyyi xel foo toll sëriñ bi wax ni santu xol la xol day sant yëg ni rek lii suñu borom moo ma ko may te su ma amoon fa ma li ma am ci àdduna ak ci biir loolu su ma ko fa ma bëgg koo sante du ma matale yëg-yëg boobu rek ak cant la fi mu toll waaye làmmiñ day sant te mooy ngay tagg yàlla di ko wax ni ko lii ma am yaa ma ko defal ba ci nit sax bu la defalee dara lam la defal nga di ko wax ci sa làmmiñ di ko seereel nit ñi ci cant la bokk te su yonente bi dafa wax ni ku dul sant nit ñi sax doo sant yàlla man laa yashkuri naasa laa yashkuri laaha kon wax ji ngay wax ci sa làmmiñ diw ma defal nangam diw ma may nangam diw ma defal nangam maa ngi koy sant na ci kanam mbooloo mi loolu képp ci cant la bokk ba tey suñu borom noonu la ko bëggee ñaara ngoog muy xol dafay sant yëg gi nga di ko sant ci sa làmmiñ la ci des nag mooy nga jëfe ko ci say cër ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi rida sant mooy li la suñu borom defal ci ay xéewal gu mën a doon nga fab ko delloo ko ci lu ko neex xéewalu bët del xool lu neex yàlla xéewalu nopp dee ci déglu lu neex yàlla làmmiñ xéewal la
dee ci wax lu neex yàlla tànk ay xéewal la dee ci dox lu neex yàlla loxo xéewal la dee ci laal lu neex yàlla fexeel ba yooyu nga di ko bàyyi xel détail benn par benn lu ci ne nga xam ne xéewalu gën a suñu borom xéewal la jëkk mu ngay agsi ci mu may la ak kër gu yaatoo oto bu baax ak soxna su jub ak doom ju tegu ci aw yoon yooyu jëkk ngay sant xéwal yooyu da ngay jëkk xool sa jëm bopp wa fi anfusikum afalaa tubsirun kon sëriñ bi di détaillé sant ba ni bokk na ci sant sax toroxlu te mooy àtt na suufe ku ne ndax sëriñ bañ daan wax Abul Hasan Ash-Shazali daan wax ni képp ku la tàllal loxoom bëgg nga fóon ko demal nga fóonale ko tànk ba sax pour rek woyof lañ doon jàngale sëriñ bi ni woyof boobu bokk na ci sant yàlla naka noonu sellal li ngay def fexe ba nit ñi duñ ci am ab cër seytaan du ci amub cër àdduna du ci amub cër nga sellal ko li nga def yàlla képp tax bokk na ci ak cant waaye bokk na ci sellal nag ngay yaakaar yàlla ànd ak di sabablu sëriñ bi rek di daan wax ni rafet njort ak topp njort nag dañoo niroo waaye bokkuñu ndax ki rafet njort day def liñ koy digal di séentu lañu koy dig ki topp njort nag day seet lu ko neex mu def ko ba noppi luñ diggee lu ne mu jàpp ni moo ko moom xadis boobu loolu sëriñ bi wax moom la yonent bi wax ni alkayisu man daana nafsahu ki muus dëgg-dëgg mooy ki nooyal boppam waa amila lima ba'dal mawti di jëf ngir li nekk ci ginnaaw dee daani wala ahmaqu ki dof nag man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al-amani mooy ki nga xamante ni day bëgg a toppal bakkanam boppam ba noppi mébal mu ne mu mébal ko ci yàlla bokk na ci sant sellal jëf ragal yàlla ak dëggu sa diggante ak moom ak mbir yëpp nga teg ko ci loxoom ak di bàyyi xel yàlla lu ne nga bàyyi ko ci xel bàyyi xel yàlla danaa ci joxe misaal mu gàtt rek mooy nit dafa ñëw di yalwaan nit sarax ko ndekete ka doon yalwaan ab sàcc la ci ëllëg si nit ñëw di yalwaan mu sarax ko ndekete ka doon yalwaan ab njaalookat la ci ëllëg si nit ñëw di yalwaan mu sarax ko ndeke ki doon yalwaan ab agresseur la kuy wër di rey nit ñi la ak nangu si neral waaye bi ñu ko waxee yonte bi sama mu wax ni waaw yonte bi moo wax ni suñu borom de yéemu na biig ci ñetti nit ci ko sarax ab sàcc sarax ab njaalookat sarax koo xamante ne reykatu nit la waaye mu ni lu lépp nag ci xikma suñu borom lépp lu mu def rek am na xikma bu mu jublu te mooy njaalookat bi mën naa am xelam dana dem ci mbaax gii kii jëflanteeg moom mu dem ci xelam dem ci mu dellu ci yàlla ba mu xalaata bàyyi caaxaan yi mu doon def sàcc bi mën naa am xelam dem ci moom itam kii góorgóorlu wut àllalam ba mu lew mu nangu ko koo sarax te xamul ni moom yow sàcc la mën naa am xelam góorgóorlu mu dem ci ni daa war a dem liggéeyi góorgóorlu ndax mu def di kii def naka noonu agresseur bi te suñu borom li tax mu ba di bàyyi xel mooy dafa neexut a xam ndax benn yonent dafa gént ñu ni ko boo xëyee loo jëkk a gis nanga ko suul boo doxaatee loo gisaat lum sàkku ci yow nanga ko def ba ca des mooy loo gisaat nanga ko lekk loo jëkk gis nanga ko lekk la ko wax loo jëkk gis nanga ko wan loo gisaat nanga ko suul loo gisaat lum sàkku ci yow nanga ko def ba mu génnee la mu jëkk a dajal mooy aw doj wu rëy la gis ci kanam ne doj wi wax dëgg mënu ma ko lekk ginnaaw bi waaye nag sama borom du ma digal lu may lor xalaat ni suñu borom du ko digal lu koy lor rek ak pasteefu def li ko suñu borom digal ba mu demee jël ko mu doon lu mel ni ab tàngal di lu tuuti sa neex mu ni ko pelam wan daal dem mu doxaat tuuti gis lu mel ni kaasu or ci kaw suuf mu suul ko saa bu suulee mu ni pulet ba mu ñetti yoon mu ni sama borom suul la ma digaloon te suul naa ko léegi naa ko suul te dem rek mu suuli ko it moo xam ñetteel ba mu dajee am xoob mu doon rëbb am picc ma ni ko yow yant bi yàlla bi wallu ma mu jël ko denc ko kenn ko may itam ba ma xëyee ba léegi lii laa amoon lu ma yaakaar war ko lekk ba ma ko xañee nu may def mu dagg ci yaram boppam jox musal picc mi dagg ci yaram boppam ngir sowe ko mu dem nag di suñu borom digal nga ma def naa ko firil ma loo ci lu muy tekki mu ni ko li ma la wax ni la boo ko gisee na nga ko lekk mu doon lu rëy loo jàpp ne mënee su ko lekk ba nga ko jëlee mu woyof tooy ci yow mooy ak muñ dama laa jublu wax ne lépp lu des ci yow na nga ko muñ boo ko muñee mu woyof tooy
ñaareel ba la nga gis man la boo gis na nga ko suul te saa boo ko suulee mu feeñaat mooy lu rafet kenn mënu koo suul defal rek lu rafet kenn mënu koo suul defal rek lu rafet kenn mënu koo suul ñetteel ba damay bañ nga tas yaakaari nit lu rafet kenn mënu koo suul yonent bi dafa wax ni nit bu tëju woon ci ab néeg def fa lu rafet néeg boobu mu tëjee ko buntu weñ beneen buntu weñ féete ginnaaw ba mat juróom-ñaari bunt lu rafet loolee sunu borom dana ko woddee ba nit ñi di ko waxtaanee ci mbedd yi te du xam ku leen ko wax nit ki bu tëju woon ci ab néeg tëjee ko buntu weñ beneen néeg war ko ñu tëjee ko buntu weñ ba mat juróom-ñaari bunt mu def fa lu ñaaw loolee sunu borom dana ko woddee ba nit ñi di ko waxtaanee ci mbedd yi te du xam ku leen ko wax moo tax kuy defal te bàyyi xel yàlla waaw di bàyyi xel yàlla moo tax sëriñ bi wax ni bokk na ci sellal di bàyyi xel yàlla ak di teey ak doyloo yàlla jamono bu ne it mbubbum ngëm nga di ko fóote ndoxum tuub mbubbum ngëm na nga koy fóote ndoxum tuub loolu la sëriñ bi digle daal ni waaye garabu ngëm it foo toll na nga koy roosee waa meew jaamu yàlla yu bari te mooy lii ngeen jataayu fii di ko def muy xasida yu bare loolu bokk na ci waame yi sëriñ bi wax ni moom lañuy suuxate garabu ngëm ak ngëm dañ koy suuxat moo tax saxaaba yi seenu njëlbeen dañ daan sóobu di jaamu yàlla am na ci koo xam ne daan wàccee kaamil bi su set di yendoo woor di fanaane julli ba yonente bi day mujj di leen wàññiloo jëf yooyu yi ngir bëgguñu digg doon waaye waameew jaamu yàlla yu bari dañ bëgg nga di ko suuxate garabu ngëm loolu moom la sëñ bi digle ma fekk Lat Joor ñëw fa jamono boobu gàngoor gi bari lool fu ne ñu ray fa taal fa cin sëñ bi ni waxuma la may mos ci ndawal gi waaye xet gi képp bëgguma mu fa xeeñ xetu ndawal gi képp bëgguma mu xeeñ moo tax ma dem ba ca àll ba ma toog fa ba ma fa toogee ni kii ndaw dikk woosi ma ni ma ñëwal wuyu bàyyi xaadi boobu sëriñ Maam Mor Sali moo ko xaadi ma jaxat ñu ànd ci ngan gi bi ma ñëwee nee na néeg bi mu nekkoon mu damm ci benn bantu xat jox ma ko ngir dema ci def lu ak xalima sama àdduna yi bëgg a tukki nee na ngir sama xel xalaatul bant bii nga xam ne war ma moom ko ma di ci sol xalima te ñeme ma ko wax ngir sama kilifa nee na ma day ndànk ki ma den loon ni ko bu fekkee jëmbu bii ci àll bi am nañ ban lu mën a def bantu xalima nga wutal ma ko may defal nee na mu ree mu muñ ne waaw noonu nga def la de ba waxtu julli jotee Maam Mor Sali xaadi ma jaxate ak mag ñëpp Maamor dani ana Ahmad Bamba mu ni maa ngi muy ko doxal ci kanam mbooloo muy ni kon ragal yàlla gi nekkoon ci moom ak sàmmante googu yi ba bantu xatu jàmbur képp doo ko jël sëriñ bi dellu nett li sëñ Mat Lamin ni ko bantu secrétu képp mosuma ko wut ci sàkketu jàmbur bantu secrétu képp dama ko ci mooy toowul lu am solo lu ñu jàngat jël leçon yi mel noonu ci sëriñ bi maandu ba loo moomul bàyyi ko fa la ca des mooy farlu bu sëriñ bi farlu woon ci jaamu yàlla ak fonkoon waxtu yi juróom mu nett li ci moom sëñ Mat Lamin nit tubaab bi woo na ko benn bi si njariñ sëñ bi mu agsee rek tasante ak ñu nodd timis mu ni teg ba nodd gi daanu mu daal di kàbbar li xam ñu kàbbar julli ci saasi doo gis tubaab bi benn yoon bi tubaab bi woolu ko sëñ bi ñëw waxtu yi bëgg a jot sëñ bi ni ko gaawal ci li ngay wax ndax waxtu waa ngi bëgg a jot tubaab bi mer ni pourquoi nga naan mu gaawal ci li ngay wax lu sama yoon ci ay waxtu ba nga di ma ko wax daal di ñokket di jug dem sëñ bi waxtu yu jot mu ni ñokket dem woowaatu ko ba léegi sëñ Mat Lamin nee na ndekete tubaab boobu dafa am benn tubaab bu mu doon weranteel ci dañ maa boole kilifa gu mel néeg nii mu ne ko kilifa gii ñu ma boole yaakaar naa moo gën a jàmbaale sa kilifa googu ñu ni kon nañ leen nattu ci waxtu julli bañ leen di nattu ci waxtu julli kookee ñu woowoon tubaab ba ko woo da ko faa bàyyi dem ba timis weesu mu ñëw ni ko julli nga mun ko julli mooy saa ma ne naa mën a julli tubaab bii ni ko xanaa xam nga ni kon kii ñu ma booleel du sama room kii ñu la booleel ndax xaaruma fi dafa jóg dem sëñ bi teg ci ni moom de xamut ni man mi muy jéem a tiitloo ay kilifaam ya ma nekkaloon ci géej ga lu ne ma seqoo ñoom sax mënu ma woon tiitloo waxuma la moom sëñ bi daan def saa bu waxtu jotee rek mu jóg julli ci saase ba lenn ci naar yi di ko laaj mun leen dama bëgg a wujji woote bi fa ma ko dégg
sëñ bi mas nañ ko wax ni ko loolu lépp sëñ bi la koy nettali ni ko sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw di ñoom dañoo wut élimaan joo xamante ni mooy féetewoo jàkka ji dafa julli waxtu yi juróom mën a wan a wut élimaan ngir mu coono yu bari yeeg baagante bari bi sëñ bi ni leen julli mooy bopp jaamu yàlla su ma ko wutalee ku ma ca wóotu lu may def ndax damay nekk ci la ko gën a suufe kon ni ab murid bu mu yàkkamti wala takun lil fathi za isti'jali li annahu al mahidu lir rijali bul yàkkamti ak fathu ndax dafa mel ni ragal ci góor jigéen ju gis rek ni muy gàllankooroo ci xeetu jaamu yàlla nitug yàlla boo sóoboo di jaamu yàlla ba yàlla ubbil la ak fathu day mel ni ragal daf lay gàllankoor wala takun lil fathi za isti'jali li annahu al mahidu lir rijali man daaneele benn xissa bu ma ci nettali ci ñaari nit ñoo xam dañoo àndoon di wuti ku leen yóbbu ku leen may ngërëmul yàlla di wuti ab sëriñ bu leen mën a tegtal lu leen di may ngërëmul yàlla ñu dem ba gis benn sëriñ boo xam ni day liggéey cere ñu ne ko dañoo bëggoon wut ngërëmul yàlla mu leen lii laay liggéey kenn ki soobu di wuti matt mi di andi kii di xam taal bi sëñ bi di defar cere yi ñu di ko jaay di ko delloo ci fuqaraaw di liggéey yàlla ci loolu waaye dañu ko def bu gàtt kenn ki sàkku ci sëriñ bi ne ko daa bëggoon nga jox ma sirru boo xam ne lu ma sàkk bu yomb ci ma sëriñ bi ne ko damay bañ nga bañ koo àttan mu ne ko jox ma rek sëñ bi wax mbokkam mi mu àndoon ne ko ndax ma jox ko mu ne ko bu ko sa xel nangoo de mën nga koo jox mu yëkkati ko jox ko ñetti fan la am daal di faatu moom sëriñ bi kookee moom jël sirru ba dem ngir di ci lijjanti léppam kii des fi yëkkamtiwul di liggéey cere ji di ci dundal soxna sëñ bi soxna sëñ baa ngeen di bàyyi benn soxna ak ñaari doom yu jigéen ak rakk ju góor ak doom ju góor muy dundal doom yu jigéen yi bañ mayee leen mu ko ne dundal soxna si ba rakki sëñ bi takk doom ju góor ji tuxu gàddaay mu xam ne kon yeewu ko na léegi mu doog a dem ci barabu sëñ bi di ko tàggu ngir dem bu ñëwee ci barabu sëñ bi saa bu jógee woon ko ginnaaw rek xolam du ko may bàyyi sëñ bi nii rek mu wéet fi mu dem mu yendu fa ba ngoon mu fanaan fa bu bët set ba mu xëyee nag dafa génn dox ay jéego rek dajeeg Xadir mu jox ko sirru bi ni ko sirru bii mooy li nga xamante ne la ci sàkkoon ne alaaxa dal mu dem di ñibbi romb benn dëkk ñuy taxan mat mu laaj lu mu doon ñu ne ko dafa am ku fi waxum njaaxum bañ war koo rey lakk mu laaj ni anamu ñu won ko muy mbokkam moomee laajoon sirru ba nee na xàmmee naa ko waaye man xaal bi mu nekk tax na xàmmeewul man ko lu tax ñu bëgg laa rey mun ma dama leen wax ak dëgg ñu jàpp ni damaa wedd yàlla mu ne ko loo leen wax mu nettali ko mu ne ko lii kat ngeen wax mu ne ko xaar bi daal di leen bu leen ko def dara ma gis bóor bi leen jox ndigalu rey ba mu demee ci bóor bi ne ko yaa joxe ndigal ñu rey ko mu ne waaw ndax borom xam-xam ñoo àtte bañ dañ ko war rey mu ne ko dinaa la xamal leen de nit ku ne suñu borom boole na kooku ñett téeméer malaayka ak juróom benn ñu ne ko gàmm saa boo waxee ba rey bakkan boobu ci lu yoon de malaaka yooyu fuñ toll di tudd ñaawteef boobu saa bu ñu ko tuddee ñu bind la ko ndax bàkkaar bi àtt nga ko mun ko borom xam-xam yi daal ñoo àttan ni ko war rey mu ne ko war ma leen ñu woo leen mun leen lu tax ngeen ba ko rey ñu ne ko daa wax naa nga mun leen danañ ko laaj li mu wax ngeen laaj ko lam ci jublu bu lim wax dëppoo ak lam ci jublu ngeen rey ko buñ dëppoo ngeen xam ne ngeen jom ñu ngi ko wax nga dëgg daal di woo ko bu ñëw ñu laaj ko loolu ci jublu mu wax loo xamante ni dàqoonti ko teg ngëm ba tax wala duñ ko rey nga xam ne moom yàkkamti wutoon kon moo ko xeetli ba mu yàkkamti woon lii laa waxoon ni naa ko andi laa biirandi ko ak bokk taal bi jotaay bi dafa xat ak xat-xat yu bari jamono ji di ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak ku topp ak jariñu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assalamu alaikum mokomi mangilezia dama la kunyane gir yalla bo setane video bi bamodiek so abonné gulnga abonné l'ennuer rek gien ñu mana soutenir moy abonnés et partager vidéo yi wallahi defar bi metina trop point les prek girien te se coller nombre de vous y ak abonnés y c'est bizarre wallahi el hazim kon SVP abonné nelen et partagez coup SVP dama lenko niane girdiamis point tout bas